benn nit bu ñàkk bakkanam ay barak ak it ay gaal yi nga xamante ne jot nañu leen taal ay boutique ñu dévalisé ab pont bi nga xamante ne jot nañu ko endommagé lii mooy situation bi nga xamante ne fekk nañu ko ci suba si ca Ñambalan bi le gox bi nga xamante ne mu ngi ci arrondissement bu Niassia amoon na ay gan exceptionnel yi nga xamante ne ñu ngi njort ne bokk nañu ci mouvement des forces démocratiques bu Casamance mu doon ab commerçant ca gox bi li Noa Soumaré kenn la ci victime ya. li ñu musul xalaat loolu moo am démb ci guddi presque 1h moins lay gars yi ñëw ni fii 1h moins bu ñu ñëw fii ñuy dem ci côté pont bi la ñuy wàcce si ñëw presque man moom maa ngi tëddi nelaw maa ngi dégg yu. ñoom nag bu ñu yeggee ci bërëb ba nit yi yore seen ngànnaay ñi nga xamante ne ñu war a toll ci fukk daal nañu commencé seen opération ci ay dévaliser ay boutiques endommagé pont bu Ñambalan ak ay explosifs nga xamante ne sax ñoom ñoo tax nappkat gi lee di Jibril Sagna ñàkk ay bakkanam laata nag ñu taal barak yi gaal yi lee nga xamante ne nappkat yi lee ñoo leen moom. waaw am na ku ci dee moo nekkoon koy côté bomb bi fu ñuy teg bomb bi. kooku foofu la tëddoon nelaw kooku jotuñu ko gis. moom Jibril Sagna la tudd mais dañ koy ooye. ngir seen sécurité askan wi di ñaax nguuru Sénégal ndax mu implanté leen ci gox bi ab cantonnement militaire. cantonnement bu fi nekkoon militaire yi ñun fii lañu nekkoon ak jàmm sekoo nañ jàmm fii déggoo nañ kenn déggul bruit yi fii bu ñu fekkente mun nañ leen delloo fii ñi delloo si lañ ñu ñëw nekk sécurité yi pour ñun fii ak dëkk bi yëpp loolu moom dinañ neex trop. dañuy fàttali ni ginnaaw bu ñu paree lu ñuy def ñoom assaillants yi daan nañu réer mër ci biir àll ba bàyyi nag seen ginnaaw ay famille nga xamante ne ñu ngi ci ab njàkkari bu rëy lool la.